wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy doo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay nee na naka gis-gisu Sénégal ngir ëllëg Sénégal 2050 tey jii lañ koy xam tey jii lañ koy uñi boobu ak léegi ñu ko doon wax naka projet tey jii nag yéenekaay bi ne nag nouveau référentiel des politiques publiques nag Sénégal na mu war a doxee fii ak 2050 nag ak nañu war a tëralee politique publique yi tey jii lañ koy uñi tey jii lañ koy siwal foofee ca jam ñaajo ci teewaayu président de la république yéenekaay bi di quotidien nag ne balaa loolee débordement fleuve Sénégal naka yéenekaay bi ne cri de détresse ubbil yéenekaay bi Bakel ba Matam ay dëkk yoo xamante ne si ñoo nga ca ndox ma def yaa maamu nag utali kër ay tool yu bëri yoo xamante ne si fees nañ dell ak ndox askan wi naka ñoo ngay woote wallu ngir ku leen xettali boobu ak léegi naka état bu Sénégal moo ngi daagu nag waaye mel mbir ni yitteegul leen ci boobee jamono nag askan wi naka ñoo ngi dundee sa coono joo xamante ni si kenn mu ne su ko wax plus de 131 hectares yoo xamante ni si fuleme ngir Sococim askan wi naka lànk nañ ba tëddi suuf ne loolee duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg bés bi le jour nee na le jour du projet présentation de vision 2050 retour sur un mot s'est imposé au vocabulaire yéeni cabinet projet Diomaye nag moo ngi woote ab appréciation collective boo xamante ni dañuy fexe rek ba vulgariser lépp naka teg ko ci yoon mise en garde contre les fautes de gestion yéeni cabinet amul kenn koo xamante ni si état bi dina la défendre képp ku def loo warte def nag état bi dina taxaw jàmmal ak yow joyanti ko ba mu leer nañ ak lu mu leer dañ koy def yéeni cabinet Sud Quotidien ni wàllum yorinu économique su Diomaye Macky Sall nag assombri na décor bu baax a baax ndax partenaires yi fi ñu tooni xamuñu fu Sénégal dal dee jëm fu Sénégal jëm ak ñaar ñi élection législative nag kan mooy rey moromam diggante Amadou Ba ak Macky Sall chronique Ibrahima Anne yëkkati ko fasim Macky Sall am na si ay défis ay risques yoo xamante ni si war na koo am de ci retour au pays natal yéenekaay bi dem si doon ne ñoom ñaar ñooñee bu moytul nag faaw confrontation dal dee am yéenekaay bi léegi ko naka dikal ci campagne à distance Macky Sall moo ngay gën a soññ ay troupam waaye mu ngay classe Diomaye ak Sonko nee na Sénégalais ci diirub juróom benn weer nag amuñu benn yaakaar ci ëllëg bi nga xamante ni fa la ñuy jëm ndax ñu ngi nii jaxasoo nag ak intercoalition boo xamante ni si la ñu bëgg mooy jël réew mi nag tegaat ko ci raay bi ndax ci jamono ji jàpp na ne nag réew mi dafa jooy de te fa mu jëme ak ñun du dal dee neex yéenekaay bi di enquête xëy samp ab laaj ni séminaire gouvernemental ana lan la Bassirou Diomaye Faye dal dee tiit nastaalam naka fës lool nag mel ni Bassirou naka dañ ko wax loo xamante ni si dafa ëlëm boppam alors que séminaire bi nag dañ ko amal vendredi ay officiers yu pare naka xaar bu daanaka moins de 24 heures ngir génne ab vidéo boo xamante ni original du président ay scandale yoo xamante ni si teg na ay épreuve de promesse ak gouvernance de rupture Bassirou Diomaye Faye nag moo ngay avertir ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñoom nee na naka fi ñu toll nii mbir mi duñu bàyyi kenn muy def naka si du noonu te duñ ci défendre kenn tribune yéenekaay naka mel ni koy ŋàppale yéenekaay bi ne rationalisation des dépenses Diomaye naka casé na ay jeunes yu bëri ca présidence ci état boo xamante ni jàpp nañ ne état en ruine la ndax Ousmane Sonko moo ko waxoon ndax jàpp nañ fi ñu toll nii ñu si bëri naka dañ leen a def ay chargé de mission ci foo xamante ni yéenekaay bi ne jàpp na ne toog muy dox dëgg la gën a niroo le public yéenekaay bi ne fi ñu toll naka waa APR naka pare nañu de le retour annoncé de Macky ci élection législative yi ñoom ñëpp naka fi ñu toll nii takku nañ am fit dëggantaan naka jàkkaarloog def yi Ousmane Sonko ba noppi dal dee suqi Mimi Touré ba mu set wecc ndax jàpp ne fi ñu toll nii booy wër koo xamante ni si amul benn dayo ci wàllum politique jàppal Mimi Touré bu mu la rëcc ci boobee jamono ko Boubacar Camara moom naka dal dina buub ay bagaasam ne élection législative yi amul kenn ku muy votel ku dul waa Pastef ndax jàpp ne fi ñu toll nii majorité bi ñu war a bëgg faaw ñu jox ko Pastef su ko defee nag ñu mën a doxal li nga xamante ni si moo jëm ci réew mi mun a baax boobee jamono waa réew mi nag ak parti bi nga xamante ni si ñoo di waa PDS signature abusive bi nga xamante ni am nañ ko ci maître Abdoulaye Doudou Wade ak ñamu àndal ñoom nag nee nañu fi ñu toll nii dogg nañ daanu annoncé ab plainte ngir fexe ba topp ñëpp ñi nga xamante ni si ñoo ngi caxat-caxate signature maître Abdoulaye Wade di ko foye di def naka sudut noonu loolee tax nag l'indépendant yéenekaay ne PDS naka mbéj na ñëpp ñi nga xamante ni si ñoo di ay frondeur maanaam ñi nga xamante ni si tënkuut li charte bi wax fi ñu toll nii naka pare na ngir jàmmarloo ak ñoom ci ay Sénégal politique rek mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg